حمدي وشكري لمن كل به سارا لو ردا دون شقط عند سرسارا. Ziar Sarsara édition 2021 mbokk yi ñu ngi fii ci Nouakchott di leen nuyu fas yéene ànd ak yéen ci édition spéciale li nga xam ne moom mooy xew-xew bi fi nar a am fii ba ban fiy jógee ci dibeer ga mbokk yi ñu tàmbale ko ci li nga xam ne moom mooy borom dal bi di nga xam ne moom moo dalal délégation bi nga xam ne moom moo jógee Sénégal ànd ak fédération ONG Ahlu Café soxna maam Issa Mbacké jiite ko muy Serigne Sabara Fall. naka la waajale bés bi ba dalal ñi nga xam ne ñoom ñooy gan yi dañuy teewlu ay kàddoom. tey moom dafa supérieur parce que tey bés bi dañu ni Cheikh Massamba lañu ko tuddee ñu amee ndigal ci sëñ xalifi bi nga xam ne moo fi toogal Cheikh Massamba di sëñ Moustapha jox ci ndigalet nañ ko wéyal ci nañ ko mën a wéyalee lépp nañ ci mën a def nañ ko ci def yàlla dogalet gan yi egg si biig ci ñun wàcc ci kër gi biig ba léegi ñoo ngi ànd ak ñoom di fas yéene jëflante ak ñoom ci teranga ak taaliba di gërëm mbooloo mi yëpp di leen sant di wax bisimilahi dal leen ak jàmm. waaw ren mooy seen daal bu njëkk ci man daan nañu ñëw di fi yendu si wante daan nañu mat ñaari téeméeri nit wala dem ci ñaari téeméer ak lu topp ren nag yàlla dogal na ni téeméer lañu ak juróom fukk mais tubaarkàlla lépp yàlla suñu borom bi def na ci loxoom sëñ bet wuy si ñun ci liggéey bi ba lépp woyof na ci ñun lu ci waroon dis lépp daal woyof na tubaarkàlla macha allah amoon nañ ci jaaxle lool ak njaaxare ndax date bu gàtt bi mais nag sëñ bi def na ci loxoom ba lépp tubaarkàlla am nañ ci weesu na suñu njort daal fi ñu tolloogum ñu ngi sant nag baax yàlla dogal na ni bés bi daan naa fi taxawal bés ba nga xam ni man kese la maa ko daan taxawal parce que sëñ Moustapha moom moo ci joxoon ndigal ëpp na ñaar fukki at ak lu topp ren nag am na ay tout tànk yi nga xam ne dañu daan dalal soxna si ñooñu def nañ ren seen participation ci bés bi bay tey ci ngaan gi ñu ngi ko fas yéenal bésu Cheikh Massamba bet suba lañ ko fas yéene defal bésam ci àllarba ji. ku wax cant ku wax gan tamit wax ay bernde ba ki nga xam ne moom mooy jëwriñu waañ bi ñoom nee nañ feggu nañ lépp loo xam ne maanaam jëm na ci wàllu bernde ngir maanaam baaxee ko mbokk taalibe yi nga xam ne ñoom ñoo bawoo Sénégal ñu ànd ak moom ci li nga xam ne moom moo fi am ci yaatal naka la ñu fas yéene waajal yëf yi ci waañ bi ak ci li nga xam ne moom moo fas yéene am ci diirub ñu fiy jógee yëpp ñu àndu teewlu ay kàddoom. daanaka sëñ Sabal moom mi ñu fekk si jóge Dakar ñu fekk si ko si waañ bi mu doon ma seulement Issa Mbacké jox ko ngan gi moom te muy jàmbaaru sëñ Massamba ñu fekk si ko mu daañu jëbbal waañ bi daanaka li wa si waañ bi yëpp def na ko nag yee ngi dugub bi yëpp def na ko pendant 10 jours yoo xam ne magasin bi duy na ko ba mu fees lekkax naan pour bésu sëñ Massamba bi ku fi ñëw bañ am lenn looy jàmbat. boo xoolee nii soxna yi dëkk Gànnaar ñëpp dañu am kër man ñëpp bàyyi nañ seen kër ngir bés bi si suba ngoon fi lañ yenn te nee nañ fii ba ngan gi tànk jeexul duñ fi jógee te ñëpp ñu ngi toog maanaam sax liggéey bi bu ne am waxtu sax xaaju waxtu ñoom dañ ko liggéey toog di xaar muy ñëwaat. lépp leen ngeen fas yéene teg ci wàllu bernde. yëpp si bernde. tufe yëpp ginaar yëpp loo xam ne murid aajoon nañ ko incha allah ñu ngi si te sëñ Sabal moom def na yëpp ba ñun dong ñoo si des. gannaaw waañ bi bu nu fa jógee mbokk yi ku wax Ahlu Café baat ba ca nekk ku nga xam ne ko moom mooy café gi café gi nga xam ne ni soxna maam Issa Mbacké borom Ahlu Café moom la ko soxna Astou Gawane jagleloon mu doon ay mbir yu doy waar yoo xam ne nii am na ci ak lan moo indi café gi ak lu tax café gi saa su ne fu ñuy dem rek di ànd ak moom Dame Thiam mi nga xam ne moom la ñu wooyee Dame Café moom moo ci indi ay kaddu naka la ñu waajalee yëf yi gannaaw bu ñu ci dikkee ci lu tolloog ci téeméeri kilo café ba feggu juróom fukki yoo xam ne nii réserve la yu ànd ak yoo xam ne nii fas yéeneen koo baaxee ci diggante yoon bi ba lu ñuy dellu siwaat ñu àndu déglu kaddu yi Serigne Dame Thiam. Cheikh Mamadou Mountakha yàlla na fi ak wér soxna maam Issa Mbacké yàlla nañ fi ak loolu tànn ak wér barki maam Cheikh Ibrahima di nuyu waa Ahlu Café gépp leen ziar ñu seddu am na solo lool waaye comme ni nga ko waxee rek ci café gi nga xam ne waxtu wu nekk dañuy ànd ak soxna maam Issa Mbacké ci liggéeyu café gi ndax café gi moom da cee am ab cër muy jógee ci soxna Astou Gawane am ci baatin bi nga xam ne da ciy liggéeyal Sëñ Tuubaa liggéey bi nag yaatu na ba Sarsara dugg ci ak lu xel liggéey yu bari waaye café gi nag day tawfeex joo xam ne ci lay faj aajo yi Sëñ Tuubaa yi nga xam ne si ni moom la ko taalibe Sëñ Tuubaa yi di ko dis
kon ñoo koy saytu nga gis waa café gi nii mbokk taalibe yi segg ak séddale bi Sénégal nag ñu ngi fa jógee café gu takku jël nañ fa poudre boo xam ne bari na lool ci yoon bi yëpp ñu ngi doon segg di séddale ndax fu ñu jaar rek dañuy xam ne Serigne Touba moom la ñuy wuy si moom la ñuy siyaar si ndax ina lazina ila sa xasudo saaratin farxu daal noo saara moo tax daanaka toppatoo nañ café gu bari boo xam ne si départ ba ni accès fii ñu ngi segg te incha allah fii ba ñu ñibbi incha allah danañ segg quantité boo xamante ne dana bari lool incha allah. waaw bi ñu jógee Touba dañoo indi 100 kilos café la ñu defar 100 kilos café la ñu defar teg ko ci oto bi ci la ñuy segg bi ñu déparé ba ñu accès te incha allah café googu mën nañoo yóbbuwaat booba ñu ñibbi ndax 100 kilos café bari na lool ndax mbana café 84 litres ndox lay def te 84 litres ndox 3 kilos café moo koy segg. kon boo ko xaymaa noonu ci misaal maanaam li ngay soxla ci café maanaam 100 kilos yi dana la mën a départ Sénégal ba Nouakchott ba yóbbu la Sarsara ba ni ngay ñibbiwaate Sénégal noonu lañ ko programme nga xamante ni faggu nañ yeneen 50 yoo xam ne réservation la ngir tey bu fekkee du doy ñu dolli ko ci waaye njort nañ ne café gi 100 kilos yi dana doy ak suukar seeg yooyu yu mel noonu waaye préparé nañ lépp loo xam ne si daal mooy tawfeex ji ndax soxna si nit day ñëw na ko aaju bii laa am damaa am tawatu yaram mu daal ne café ndax ci lay faj kon café gi maanaam waxtu wu nekk day nekk au temps maanaam day nekk waaw nga xam ne du manqué daal waxtu wu nekk soo ko soxlaa rek da nga ko fay fekk nga xam ne maanaam noonu lañ koy liggéeyee nga xam ne du am benn heure boo xam ne soxna si laaj na café te café du am moo tax ñu koy segg ñi nga xam ne ñoo équipe bi koy séddale bokkut ak équipe bi koy segg nga xam ne noonu lañ ko def ñii bu ñuy dallu ñii ñu ngi liggéey ñii bu ñuy dallu ñii ñu ngi liggéey noonu lañ ko def nga xam ne defe nañ ko noo xam ne daal liggéey bi dana jaar yoon te du metti macha allah. C'est l'homme de Cheikh Amadou Bamba. J'ai venu ici, c'est à cause de Cheikh Amadou Bamba. Et je salue. Oui. Je suis content, je suis très content. Je suis très content. Oui, c'est à cause de Cheikh Amadou Bamba. C'est à cause de Cheikh Amadou Bamba. mbokk yi ku wax café gi tamit xam ne maanaam yoon la koy yóbbu wala boog la fay yóbbu muy oto formalité yi ñu daan am wala yi daan am boog ci yoon bi yëpp ren moo ci gën a yem ci diir boo xam ne nii diir bu gàtt matul sax ñaari waxtu Serigne Dame Diop moom mi nga xam ne moom moo jiite oto yi indi na ci ay leeral waaye jafe-jafe yi nga xam ne daan nañ ko jànkoonteel ci yoon bi mu jëm ci yoon wi nga xam ne nii yoon bu yàq la woon ren suñu borom da cee defuk tawféex ba nga xamante ni yegg si nañ ci jàmm te amuñu ci benn jafe-jafe lu dul ay formalité yu ndaw ñu ànd déglu kàddu yi Serigne Dame Diop. mu mel ne ci biir Sénégal nag amul jafe-jafe ndax ñaare moom boo xasee comme chauffeur bi ñuy àndal nga xam ne ren mooy ñeenti at ñuy ànd ak moom commencé naa comprendre liggéey bi moom daanaka da ngay coordonné ak moom rek wax ko bis bi wàccaay bi même ni ñu daan def di ko dugalal avance ak yooyu yëpp sax dama mujj ne nañ ko bàyyi dañuy bàyyi ba mu ñëw rek mu jox ko kon loolu jafe xam naa li ciy xaw a doon jafe-jafe daal mooy boo xasee ba ñëw frontière nag foofu la liggéey bi di tàmbali ci formalité yi njëkk ci Sénégal mooy da ngay récupérer papier chauffeur bi ak papier oto bi yóbbu ko police Sénégal mu enregistré ko nga door a dem ci commune bi fayal oto bi li ñuy wax juuti loolu rek mooy formalité yi Sénégal soo dugg see Nouakchott nag dëgg-dëgg formalité yi nag foofu la nekk ndax en général oto bu ñuy ñëw dafa am liste bu ñuy defar liste yooyu tête de liste yi toujours chauffeur bi def moo ciy nekk numéro permis am numéro carte d'identité am numéro oto bi muy dawal photocopie yooyu noonu da nga koy copie mu doon ñaari copie ak benn original bi original mooy des ci oto yi ñaari copie benn bi police yu Sénégal moo koy téye benn bi police Mauritanie léegi boo ñëwee Sénégal Mauritanie li ngay njëkkee mooy police bi ñi enregistré na oto bi dugg na fi nga joxe copie boobu dem dagg assurance bi ñëw présenté leen assurance bi ñoom ñu kase liste bi pare nañ ci nga door a nag dem douane wut fa lu ñuy wax poids oan ci numéro permis chauffeur bi soo fa jógee dem fay billet bac bi mooy bac bi lay traversé boo fa jógee dem fay ñoom it lu ñuy wax commune juuti yooyu daal mooy formalité yi nga xam ne oto yi dañ ko am foofu su ko defee nag su yooyu jàllee nag moom daanaka li ci des mooy comme yoon wi gis nga situation yi fi nekk ñoom dañuy laaj bon de sortie bi ñuy wax mooy këksóor yi daal ñooy fay ko loolu nag day mbirum gaaras bokkul ak formalité yi ngay fay fale moo tax loolu daal moo xaw a doon suñu kii te xam naa ne suñ jógee ci yi danañ ci waxtaan ba buñ fiy ñëwati ñi nekk fii teel a dem ci chef de garage yi mën a am foofu lu mel ne genre laissez-passer wala buñ dee fay bon de sortie ñi teel koo am ñi xam waaye loolu daal lañ gis ne moom rek mooy jafe-jafe yoon yi waaye gis nga yoon yi moom démb sañ siidi wax dëgg yàlla avant ñuy julli takkusaan man bépp këyit bu ma war am naa ko xanaa bis bi nga xam ne moo paasoon des ginnaaw rek moo tax mais bu dul woon loolu yaakaar naa yàlla mën naa dogal ñu jullee si fii gee man su ma masaan nekk Sénégal
sama xel du daj diggante Rosso ak Touba mais après Rosso Nouakchott laa daan daj waxuma la pax yi mais xat gi tali bi xatoon nga doon ci responsable dafa metti ndax responsable mooy nga nekk Nouakchott xoolal li ma daan daj ci bureau yow mat nga ci seede nga pare fa ay 11h minuit lañ daan pare ngay dawal kilifa mbooloo mi topp moom ñëpp moom lañ yaakaar yow yaa ko war a yóbbu Nouakchott responsabilité boobu ni mu ma daan travaillé maanaam kenn xamul nu mu toll waaye biig damaa toog rek xam ne maanaam damaa ne ci yoon wi ba mu yàgg ma féex ne ci sama jàmm ndax tout le temps foo ma masaan toll maa ngi calculer damay nekk fii di xalaat pax mu nekk 3 kilomètres sama kanam ndax demoon naa ba maîtriser yoon wi di xam pax yi ndax bu dul loolu màggal dama fi ànd ak soxna si waaye biig moom wax dëgg yàlla yoon wi gis nga sëñ siit yi amuñu benn jafe-jafe pax mooy moytu wala sekkus booy moytu moom gisuñu ko ci loolu dañ koy santewaat yàlla rek xam ne lu waaye nekk rek ci muy dëgg mën ngaa dem ba lu metti rek nga mujj gis mu nooy nepp ndax gis nga démb ñoo ngi jóge fële ay 20h moins ca budul woon tardement bi ñu xaw a am fii di 30 minutes yi ñu perdre foofu 23h mën na ñoo fekk fii ca yoon wi daa nga gis ñi fi def presque ay 8 heures de temps ci 204 kilomètres mais boo nga xoolee démb dafa mel ne 4 heures de temps lañ ko daw ca sax xañ na biis yi moo tax ndax damaa jiitu woon dem ba mu yàgg soxna si ne ma daal bu sañoon damay jiital mbooloo mi ndax ginnaaw mbooloo mi dañoo jóg ngir moom loolu moo tax finalement ma mujj teggi sama tànk bàyyi ba biis yi jiitu ma topp seen ginnaaw waaye bu doon oto bu ndaw a 1h30 mën nga koo daw 200 kilomètres yi kon ñu ngi ciy santaat bu baax a baax mbokk yi xam ngeen ne mbooloo fu ñu dajee fu ne li nga xam ne moom moo fa am muy jëm ci wàllu wér-gu-yaram Croix-Rouge sénégalaise yebal fii ab équipe médicale boo xam ne nii ci ndigalu soxna si waaye tamit ci njàppandalu sëriñ Ousmane Samb di jëwrin boole kook soxna si ñu ñëw fi nga xam ne moom mooy territoire mauritanien fas yéene fa amal ay consultation ci délégation bi nga xam ne moom moo ànd ak soxna maam Issa Abdou Lahad Seck moom mi nga xam ne moom moo fi teew ci Croix-Rouge ànd ak sëriñ Mbaye Kassé ñëw nañ ak seen i médicaments yu doy fas yéene ci taxaw askan wi ci lëm premiers soins yi waaye tamit ak équipe médicale bi ñu fekk fii ci réew mi fas yéene ànd ak ñoom ci liggéey ñu teewlu ay kàddoom. génn benn trottoir dugg ci beneen trottoir boo xam ne trottoiru jàmbur la mais nag lépp ñu ngi koy def rek ci ndigal ndax yàlla dafa dogal ku ñuy wax Ousmane Samb di suñu grand moo ñu boole ak soxna maam Issa Mbacké ngir ñu ñëw fii taxaw ñi nga xam ne ñoom la ñuy àndal ci biir oto bi ci Sénégal la ñuy ànd ak ñoom bu fii bu ñëw tamit dañuy nekk ak ñoom ci bu leen dara day metti loo xam ne mën nañ ko faj sur place ñu faj ko jox leen ay garab parce que indaale nañ ay garab yu bëri macha allah loo xam ne xaw nañu dépassé wala loo xam ne waruñu ci war a dugg donc dañ koy yóbbu hôpital ndax yàlla dafa dogal soxna si daanaka léppam daf ko organiser sànq rek maa ngi ci waxtaan ak Serigne Mbaye Kassé mi ma àndal di sama xarit di sama lépp nekk sama collègue en même temps à la Croix-Rouge donc ñu contacter président départemental bu Mbacké ak SG le secrétaire général monsieur Modou Diop donc Baye Mbaye Sall jox ñu digal ngir ñu mën a ñëw fii teewal ko fi ndax ñoom ba ñuy départ dañu ma woon en tant que agent de santé mais ñun ku ne xam ne ne ay agent wu Croix-Rouge lañ te lu ñu jël rek dañ koy jéem a delluwaat biir Croix-Rouge ndax lu ñu am rek bu ñu sañoon Croix-Rouge moo koy jariñoo loolu moo waral ñu jaar foofu ngir mën a am autorisation aussi portée dosage bi. ne Sénégal ak Mauritanie nag dafa ratax ndaxte daanaka ay doomu ndey lañ ay dëkkandoo lañ tamit ndax mun nga toog Sénégal di gis Mauritanie comme mun nga toog Mauritanie di gis Sénégal ci loolu lañ fi ñëwee ci ndigalu soxna si ñu koy ñaanal aussi moom mu yàgg fi te wér moom tamit moom moo initié lii donc su dul woon moom xëy na kon du ñu teg fii suñu tànk loolu moo suñu teewaay ak mën a dimbale aussi suñu ay mbokk murit parce que bi ñuy départ ba léegi Mbaye defe naa ne sànq bi mu defee décompte bi am na mi ngi ma doon wax ne ma bu ma juumul ci yoon bi rek 35 voilà on est en kii 35 donc comme ni mu ko waxee parce que moom mooy gérer loolu man bu ma ñëwee ma may consulter mais moom mooy dugal données yeeg kii bu ngoonee mu def rapport bi ñu toog waxtaan ci xool bu fekkee am na lu ñu war a yokk ñu xam ko bu fekkee leneen kii parce que indi nañ tensiomètre indi nañ nébulisateur donc ñi nga xam ne ñoom ñooy ñëw li ci ëpp douleur articulaire la parce que toogaay bi day yàgg oto bi ñuy toogee de Touba fii xëy na am na ay pause ci diggante bi mais tamit ay day am aussi ay céphalée maanaam bopp buy metti wala keneen koo xam ne dafa indi yeneen doomu jàngoro yoo xam ne neexul expliquer ci caméra donc dañ koy tënk noonu ci xëy na loo koo xam ne daal dara metti na la mu tombeeg li nga xam ne moom lañ yor te mën koo faj dañ koy faj ci saa si bu dul loolu tamit soxna si pare na pour léppam ci yoon bi pour bu ñuy ñëw donc. mbokk yi foofu na ñuy daanale gannaaw Abdou Lahad Seck ci li nga xam ne moom mooy édition spéciale bi nga xam ne moom mooy ziar Sarsara édition 2021 ONG Euhlou Café Dal ànd ceeg soxna Maam Issa Mbacké ñu fas yeneen jëkkal yeneen xibaar yoo xam ne mi ngi jëm ci li nga xam ne moom mooy ziar Sarsara édition 2021 ci kaddu gi Sidi Diakhaté ci xarale yi caméra yi Fallou Ndoye ànd ceeg Bekaay Ndiaye ci montage bi
dig daje ci yeneen jotaay ci ziar Sarsara édition 2021. hamdi wa sukri liman kulli bihi sara law ridan duna shuqtin inda sarsara